xarit ñi sétan ñu ngi leen di nuyu di leen jaajeufal ci and bi ngeen and ak la chaîne leader sen momel nek RTS1 néwon nañ leen nak jigé bo gis bor la té ci bor bobu lañu jëm ndax dañu naka dem vers les populations ngir gën leena jégué waw RTS1 liggéey moy gën leena jégué motax ñu jaglé leen 1 ba 5 tay nak dañuy dem feulé ci banlieue ba dem fi nga xamanteni ni mom modi mbeubes di yeen ñepp xam ngeen ne ci biir kër yi dañuy liggéey dañuy togg dañuy balé té lépp luñu jëlé ci loolu nonu ñaga koy sanni djé ci mbeubes motax dañuy dem waxtané ko solo si nga xamanteni ni amna ko famu nek depuis kagn la fa nek ñafa nek difay liggéey muy chef de quartier ba muy ñafay daan sen doole muy ñako def sax dekk way nek ci biir depuis des années ñu difay dekk nek faak sen jabot lool lepp luñu bëgg fessel waye liggéey UCG ci biir mbeubes yoy nonu yépp bëgg nañ ka fessel ba ngeen xamné mbeubes amna solo lool ci suñu biir réew ci biir jéga kërëm dafa am ñuy and ak ñun di ñu sponsoriser ki nak moy collecteur nak moy and ak djeg ji ci biir djega kërëm ngir ñu mëna grignoter lek ndek goûter gis ngeen suñu plateau ni mu amé solo ma nga fé nak ci diwanu Supreme pour képp ku bëgg lu baax xamna ci biir émission bi sax dañu joxé numéro téléphone nam pour que ngeen dem séti jiko ndax yimi def nak amna solo en tout cas djega kërëm waxna len ko lu mu mëna def ngir djégel len rek da koy def té légui nak c'est parti amatul togaay dañuy tuk ci kaw dal di and ak yeen rek dem ci lu len di gëna bégal lu len di gëna djégé ngeen gëna découvrir nak Sénégal diko teunk liñu dexan ci biir lepp da ngeen koy xam légui lay doon and nañu ak équipe bi let's go dañuy dem coordinateur bi nga amné au niveau de la SONAZED may responsable des décharges du Sénégal de toutes les décharges au niveau national y compris tamit la décharge de Mbeubes vraiment ma ngi lay sante le gërëm di contane bu baax ci le fait que nga xamné djeg ak kërëm ñëw na fi ci décharge Mbeubes pour djema saytu nan la liggéey bi démé ñi ngi lay sante len gërëm di contane bu baax vraiment ci initiative bi nga amné def ngeen ko D'accord. Mbeubes nak mi ngi nek fi nga xamne modi Keur Massar di wadu Malika ak Keur Massar fofu la Mbeubes nek tollu ci 114 hectares nek lo xamantene ni machallah du yaatu mais dañu and ak association mu daldi ñuy guidé daldi ñuy wandu ak rukkat yi activité yi fi am xamna ne ma ngi gis camion yi di dugg activité yi nit ñaangi ci bi yépp di def li ñu waxa def ku nek dal amna way ba ngay bar nga daldi dem ak nit rek ci li xew ci bi Merci maman bo xolé depuis 1970 ba légui bi nga xamé fermé nan la décharge bi nga xamné mo nékkone en Bélair fé ci Dakar jusqu'à présent Mbeubes mo nék la seule décharge bi nék ci Dakar bo xamné ci lépp lo xamné ci dañ koy produire ci eau de ménagère et assimiler fini lañ koy indi d'accord ndax amna ñu naan sax bokku na ci décharge bi gëna mag ci Afrique de l'Ouest moy décharge bi nga xamné mo gëna mag ci Afrique de l'Ouest ndax té loolu lu koy dëggal moy bo xolé décharge bi actuellement mi ngi nék sur 115 hectares en plus damay tak sama ki rek bala may gëna ku ci biir waaw comme ni nga wax ne mbeubes mi ngi bok ci décharge gëna mag en Afrique de l'Ouest
manam ci gam gam le man na chaque jour den fi recevoir 3500 tonnes de déchets par jour à peu près den am entre 460 à 500 rotations par jour donc lolou day firné li nga wax né mbeubat bokku na ci décharge yi gëna reuy ci Afrique de l'Ouest manam ci mo doli la bo xolé comme ni nga waxé depuis 1970 ba légui mo nek ben décharge bi nga xamné mom lañu utiliser pour toute la région de Dakar d'accord mu commencé won ci ay 15 hectares actuel di continuer ba nek ci 115 hectares lu ko waral lolou c'est parce que biñu ubbi mbeubas amuñ won ben étude bo xam ci def nañ ko par rapport à l'ouverture ni par rapport à l'exploitation motax développement bi dafa def de manière de manière anarchique lolou mo waral actuellement mu nek lo xam ci vraiment nek na ci 115 hectares mu nek nak décharge bo xam ci dafa rep dañ ko aménager dañ ko lal en tout cas ci ben ancien lac lac buñu wax lac mbeubasé motax ñu nane décharge mbeubas ci lac mbeubasé la nek et ci bir lolou ma am luma wo ni bëggu na xam ndax gis na camion yi ni def ay baye mais di jup di genn donc fi exactement moy fan waaw fi nga gis ni mom moy le pont numéro 1 bo wone am ñaari pont pont entrée ak pont sortie ya nga gis auto bi di genn mi nek 701 lutax 701 parce que ICG dafa lancé ben marché en 2014 chaque lot ku ko gagné bo xolé le 1 mom moy numéro commencé 101 ba 199 le 2 numéro 200 etc numéro bi nga gis mi nek 701 c'est parce que mo gagné lot 7 d'accord légui bu bañu numéroté auto yeb dañu am numéro d'identification bo am ci auto bu né ben numéro nga am ken bokk rek ci morom gis nga auto bi bimu taxé ci pont bi dafa présenter ben ticket bo am ci def nek sur format sur deux volets volet bobu dañ ci bind dal di dañ ci mëna xamné auto bi ban circuit la collecté ak ci ban zone la ko défé dañ ko ci mentionné mentionné ci ki mom auto bi mentionné ci département ak yépp bo ak identification la dal identification la tout à fait d'accord su accès ni comme auto bi ni day présenter les deux volets bu présenter les deux volets automatiquement l'opérateur de pesée bi nek ci biir day jël toutes les informations enregistrer le poids moy le poids brut bu ko enregistré nak da ko joxat les deux volets auto bi mom moy dem ba ca biir bu demé ba ca biir nak amna équipe bi fa nek fofu ñom ñokoy guidé fan la wara tour ak nan la ko wara défé ak ño xam ci dañ fa nek pour saytu quelle est la qualité des aujourd'hui d'accord manam da suma ko déggé wa ICG dañu organisé wu da téx sortu ba nga xamanté ni ku bëgg ñu xam ku bénn mu xam waaw voilà muy lu am solo ñom buñu joggé fi légui fan lañuy dem auto yi auto yi nga gis ñu génn fi ñom ñëpp ñi ngi dem directement vers la plateforme de déchargement xamna kon dañuy and ak ñom dem exactement xam fan lañuy yobbu malit bi ak lan moy processus bi après exactement ñu daal di and ak ñom ma leen and ak mom waaw maman comme ni nga ko gisee actuellement yaa ngi nekk ci la plateforme active maanaam mooy plateforme bi bi nga xam ne bépp oto buy ñëw fii rek ci mbëbës rek fii ngay sotee boo xoolee ci biir mbëbës da nga ko aménager ay lu mat 3 plateforme avant plateforme pour hivernage ak plateforme après hivernage actuellement ñu ngi nekk ci plateforme après hivernage plateforme bii la ñuy wooyee plateforme de l' émergence boo xoolee da nga ko aménager avec benn rampe d' accès ak une plateforme surélevée manam plateforme nu ko def sur élevé nga xamné lu mu taw plateforme du jël ndox ren deng nga né taw bi bari won na da naka sénégal fu fe bari inondé na mais muso deg né mo bass inondé nan tout simplement parce que lolu dafa bok ci changement de paradigme bi nga xamné apporté nañ ko ci ni ñi aménager plateforme yi ak ci ni ñi koy exploiter waaw boo gisee sable bi nii maanaam sable bi nii ngay seen nii yëpp bokk na ci li waral soppite gi ndaxte bu njëkk plateforme yi dañ ko daan aménager def ci tuuti gravois
di sorti di pousse mais depuis octobre 2020 ñun duñu avancer sur le lac loolu ko téré manam dañuy dañu aménager ay plateforme pour du continuer exploitation bi mais en hauteur dañuy jëm kaw mari bi day gën di jëm kaw wanté 115 hectares yi du gën di yok en plus tamit ci soppiti bokku na ci comme ni ko sable bi ngay seen ni à chaque fois que ñu avancer dañ ko ci sorti def li ñu wax une couche de couverture loolu moy protéger mbalim mi ba du naaw wanté moy wañi xet yi moy tax tamit wa buy fekk ci askan moy tax tamit du gaaw tak ndax ci bo ci defé sable buy tak tamit kaw plateforme du tak rampi rek moy tak motax actuellement même tak tak yi dañ am beubes bo setlo en tout cas bo laaje ñi fi dekk bu doon fukk danaka juroom ñaar yi dem na waaw instant yi lu ko dañ waral comme ni ko buñu jëk dafa am lu ñu wax ay plateforme fictive day am ben ñaar ñet dañ am lu mat 20 30 plateforme à partir au 2020 biñu diké ñun dañu supprimer toutes les plateformes bayyi ben plateforme yeneen place yi amul mbal yépp ñu mancé lako def ci sable nga xamné même bi také tamit mënul naaw takkat leneen actuellement bo xolé fi rek mo nek la plateforme active fi rek nga gis mbal tout le reste comme ni ko rombé dañ ko terrasser def ci sable wala ñu def ci gravois lolu motax li nga xamné amon na fi ay at moy bu ben také fepp takade lolou mënul am quoi bu také ben patlement tak té bu také am nañ sable moy sable ngay seen ak ben pel mom lañ ci pousse ak citerne bi ngay seen ma nga nélé félé dafa xawa commencé tak moy citerne 30 mètres cube bi mom mo fa nek diko fay ñuy combiner le sable et ak ndox mi pour vraiment mëna wañi tak OK camion yi comme ni nga gisé ya nga gis camion yi ñe taxaw buñu tiké fi ci biir dafa am ben équipe bo am ci dafa am ñi ñu wax les guideurs ak ñi ñu wax les contrôleurs guideurs ñoy guider les véhicules par rapport à l'endroit de déchargement auto bi bu taxawé accès rek amna agent ICG bu nekk fé ké nga gis né moko yobbu bam ag fi nga xamné fa la wara soti ci soté mbalit mi amna benen agent bi ñu wax un contrôleur mom mo ñew xol qualité mbalit mi pour xol mbalit mi est-ce que ordre ménagère la wala mbalit mi ñi téré la wala lan la bu xol ne mbalit mi kat ordre ménagère la manam mbalitu keur la wala wundro ak mom bu boba mom ci ticket yi nga xamne waji du koy indi bon bobu la koy jox mu jël bon bi mu bind ci signé comme quoi que na RAS manam amul dara luñ ci signaler ça veut dire que mbalit mi indi conforme na bu fekke ne mbalit mom conforme da fay indi mbalit mu ñu wax décès biomédicaux wala mu indi fi décès industriel mbalit mi ñi téré bu boba da jël ticket bi mu bind ko ci ndax té auto bi ticket bobu mo koy permettre bu dello fré ci entre at sortie ba bu taxé ci pont sortie bi waji da koy laaj su ko laajé ticket bi bu gisé né ticket bi def ñu subvention moy mbali mu sorti feulé baxna da koy pécé génné le bon de passage bu amé mention da koy mentionné ci machine bi bu boba waji dañ koy pénaliser d'accord kon lool moy après ci la nit ñi di ñëwé nak do ko mëna trier mbali bi xol la nga xamné lool lañ ca soxla pour mëna ko utiliser wala parce que dans un premier temps dañuy ñëw sorti mbali bi mais buñu ko sorti ba paré dafa mëna ci la ñu ñëwé nak gis na ñu def ay triage yi di xol ba xam lan mo am lan mo leen ko xol ci mbali bi waaw mbali mi une fois que mu sorti ko ya nga gis récupérateur yi nga gis ni ñom ku ci nek day for ay goor ak jigen goor ñi ñoo ci ëppone mais recensement yi ñu mëja def gis nañ ne jigen ñi bari nañ ci trop moy surtout jigen ñi nga xamne ay divorcé lañ ñi nga xamne ay veuve lañ ak ñeneen ak ñeneen jigen ñi bari nañ ci trop de sorte que ak bu mbalit mi auto bi bu ñëwé bu sorti mbalit mi récupérateur yi dañuy for ñi dañuy for plastique ñi dañuy for fer ñi dañuy récupérer reste d'élément li wax ndamu mbam moy gis ni so ñi nga gis ni li nga gis yépp sank yi nga gis yépp ñi ki lay for ay mbous kala ndamu mbam ku ci nek am nga lay for légui boko foré ba paré nga tak ko ci sank bi après bu ngone sarit yi ngeen seen ni ci lañ koy yépp sarit yi ñokoy génné bu ko génné yobb ko feulé ci sortie bi non lay nek wa donc auto bi dal nga japp moy bu ñëwé bu soté rek bu ku nek foré li nga wara for père bi da koy terrasser dal koy compacter ñu avancer d'accord mais buñu ko foré ba jël ko yob ko ci porte bi après lan moy benen étape bi wa buñ ko foré ñom ba dajé lako ba def ko ci ay mbous ak yoy après dañ koy jël yob ko ci entrée bi amna ñuy wax les grossistes ño xamné ci duñu force mais ku for
ku for plastique ñom koy jaay wala ku ci for ci fer ma ngoy jaay ñoñu ñokoy dajalé jëndkat yi ñi ci biti ñi bu amna ñi ñew fi mais ñi ci bari ñi ci biti moy plastique nga rombu wa am nga stock yu ngand yo rombu ñom ñoy jënd yobbu ko fofu bu ngi ko jëndé nak amna ñom ci day def sur place ko nappelé pré-traitement manam dañu jël plastique bi dag ko rahas ko dar koy dag dag yu sew def ko ci ay sac dem jaay ko ci entreprise yi nga xamné ñoy def ci ko nappelé recyclage amna ci ño xamné ci tamit bu len jamu mbambi tamit dañ koy dajalé def ko ci ay sac dajalé ko diko jaay ñi nga xamné dañu jugu ay mbour wala fenen ñi nga xamné dañuy def ay élevage ay porc ñom ño koy jënd yobbu ko fofu tuddu ko dundalé sen porc yi ak yu démé non d'accord xamna dinañu and ak yow la dem ci ñi nga xamné ñoo def ñam baa bi mais en attendant nak yu bari yi may gis fi xana buñu dem dañ ci yobale nak yi mu ñu démé waaw bo xolé nak yi actuellement amna fi danaka nak yi amna ñu sañoo ëpp nit ñi gis nga ngeen gis amna fi lu mat ay 1000 ba ay 2000 nak yi dañ fay ñew di récupérer comme ko ñom gis na na mbalit mi nénañ ordure la amna amna mburu amna amna ciep amna dama da amna yeb ñom dem fi ñom pour récupérer le reste des aliments waaw ñom fi mo sen buffet bu so len nak moom nak yi bo gisé sax ay ponkol nak lañ bu so amna yekk ak yeb parce que dañ fay ñew pour récupérer mais nak dafa nek lo xamné ci xamna né dans le cadre du Promojet aussi on va essayer dañu jëm xol nan lañ mëna fexé ba safara ko ndax nak ak nit mënu ñu nek ci benn bërepp waaw ñukay mom ñoo leen di bay bon ñun danaka dañ koy interdire mais c'est très compliqué comme que déjà bi ken culture ko nak yi même bo tejé fi ñu jaar sen wa fune leen ñi jaar mais ak comme ni ko wax réforme yi ñu prévoir dans le cadre du Promojet dañ fexé ba fermer déjà bi nga xamné nak du am du fum jaar ba duggu ci biir dan dole ñibi lañ tam yaay amu ben problème yaay rek ñu mais suñu kër lañ koy défaré buñ paré tek ko ci saré ñew fi jaay buñ paré té da dañ koy duggal ci ay vocal tej ko fourchette lañuy jaayé buñ ko jaayé suñu loxo après ci mbuss lañ koy def buñ paré jox ajouté lañuy jaayé amna lé wa man ci gis sama bop bu baax amul ben problème parce que nit mom bu ñëwé fi mom milieu bi mom difi jaay xam nga né gis na ci bopam mais bu ci gisul won bopam ba légui séti na leneen mais fi mom mbeubus mom machallah mais fi ni parce que par exemple dal coordinateur moongi ni moongi defar mbeubus parce que li yeb amu fi won waaw dañ dan tok ay quelques temps djalbi tak ñu profito di dajale suñuy bagage di daw lool yeb amatul djalbi takatul lampe yaangi tak tout est bien da machallah yalna yalla xeb doli da amin yeen tamit yalla defal len ay xewu di feewal inshallah merci batay di dox di wër biir mbeubus gis ngeen jigen ñi nga xamanteni day jigen di dan di gor gor ngir luñu mëna yobbu seen jàppal ñi ñoo tax ñuy gor gor ñi ñoo tax sa su nekk ñuy gëna fëssal ci biir jéggal gëna seen taxaway ndax ñoom ñi ñëpp nak dañoo bokk nit ñi doxal ci seen digg mu jëm ci ko tax ci ba mais abdou damay and ak yow rek nga daal di dem nak ci ñam bu baa mi ba xam nan lañ koy défaré aussi acca ñu dem
bilay ma la gëna contane wa gis nga ñu ngi biir ma bëss tay wa gis nga ordure deug la mama ñu ngi lay jox sa waccu way di contane ci and ak équipe bu RTS bi yëpp ñew fi nga xamanteni moy mbeubess comme niñ koy waxé nak xam nga ñun yag nañu dégg mbeubess lool wa dem tay niñ ko découvrir ni mësul am ba taxna ñuy ziar ñi nga xamné ñom lañ fi fekk ñëpp tamé ay jigéenu jambar parce que ñi soleil bi gis nga tay ji ñu ñu jël xam nga yëpp ñi def ko té mesure yi yëpp amu fi mais ñom ñu ngi ci nek di door war parce que kay ma wax la mama li nga xam moy jigéen ñi ci kër yu baax lañu dëkk yor sen njabot di len jangal niñu wara jangé di len defal liñu wara li nga xamne mom lañu wara defal té lepp fi lañ koy jëlé tay ji ba taxna ma fekk fi sama ben yaay diko nuyu mom tamit diko jox waccu wayam diko dalal ci jek ak kërëm yaay bu ma ngi lay nuyu bu baaxa baax waaw ñoo ma ngi len di fay yeen tamit yaay yow no tuddu man ma ngi tuddu Marie Black alors Marie man lima bëggona xam moy fi nga nek ci mabass kañ nga fi ñew ak lan mo la fi andi man mom daana nek bu motul 20 ans mom jégué na 15 ans et quelques mois waaw bo batay ma ngi bo ba légui yaangi fi lan mo la fi duggal man ah xana jaax la rek ma ñew rek dugg ci comme sama morom jigen rek di liggé comme ñom rek waaw pass sama jëm ak sama fulla waaw té bolo ma ci dara yusukay mais 15 ans nga nek fi ngay heure bu xé ban heure ngay xé sax d'abord man daana nek ay 9h 10h au minimum sax man lélé 5h 6h ça dépend alors légui nga nek tay ji ñu ngi gis ni yi ngay défar ni li lan la li aliment la pour mbam ni est ce que mën nga ko mouri ñu xol touti ñu xol parce que xam nga ñun dañoo am tendance mama djeg ji ci kër gi di du touré ñu neex mbalité té xam nga bo tukké bo démé ci réew nasarané mbalit bu toy bi ak bu wow bi dañ leen di séparer mbalit bi nga xamanteni moy comme liñuy wax plastique yi ak yoy dañ leen di séparer kon nak ñun nañu bayyi xel ni ñi nga xamanteni ñu ngi liggéey ci li war nañ leen gëna yombalal liggéey bi ndax ay jigéenu fak teud dañ légui lima bëggona xam moy légui li no leen koy def ak kan mo koy utiliser li xana suñu client ñu ñew jënd aliment ñu ñokoy utiliser pour sen mbam yi ak yoy alors gis nañ ni aussi xamna ni ramassage bi du yomb bu camion yi ñëwé nan ngeen koy défé waaw des fois day metti nak des fois duñu gis client bo xamné dé ki lélé say morom ñolay jappalé rek té yalla tax rek jaayal la tamit alors légui bo len jëlé jaay ko da nga am ay client yo xamanteni dañu fixe dañuy ñëw tout temps ci yow dañ la xam wala nan lay démé jaay bi waaw man mom daana nek mom ma ngi sant yalla ndax amna client mom yalla taxé na ma client mom amna ay client yo xamanteni comme ni samay morom des fois dañ may jappalé des fois tam ma jappalé len tam mom légui fi ñun comprendre nañ nit fu mu yendu fa lay défé leppam lo nga xamanteni ñi gina ko utiliser ndax ay nit lañ dinañ lek dinañ nan nan ngeen def lek dinañ nan ak hygiène bi fi ni ah daana neko rek kuy wut rek mom do bañ dara mom ndax boy wut mom daana neko do xol na fi set na wala setu parce que yow ya bëkk yow ya wara gëm ci li nga doon comme niñ koy waxé toujours gëm sa bop rek mo am solo mënon nañ def naka sudul non mel duñ ko def man bok fuma toll ni mom mënon na def yenen ak yenen mais duma ko def bamay gisse samay morom dama gëm samay bop nak fuma nekk ni nak ma ngi sant ci yalla mom wax deug yalla ndax deug la bari wul bari na ndax lu bon ma ngi ci fajj samay soxla ngeen may ma tuuti tamit ma gëreem ki nga xamantene daf ma defaral ba ma xamantene rusna delu kërëm di jaqala mo mudi may defal motax ma surtout motax ma gëna dugg ci fi muy tamsir soxna mënuma ko fay ci xaw suuf tamsir soxna ma ngi lay gëreeme fi ma ngi lay ñaanal yalla fay yalla ar say njabot yëpp xam na ya rabbi amin ya rabbi liggéey bi dafa doon liggéey boo xamante ne nii macha allah yéen ñu koy def bul jàpp nekk ne mbalit ci mbalit la ñu nekk xëy na condition yi yombul mais yéen da ngeen nekk ñoo xam ne ay référence ngeen parce que soxla nañu ay nit fii nii parce que béréb bu nekk faaw am ay nit yu fay nekk ñëpp mënuñoo xëy ci bureau yi donc am nañuy nekk ci hôpitaux yi am ñuy nekk ci oto yi am ñuy nekk fii tamit ci mbëbës ñoom ñëpp dañoo am wàllu bu am solo buy développé dëkk bi mais li ma bëggoon xam mooy mama su ngeen ñëwee ba def seen triage ba def seen ay namu baam ba def ko ci saako jaay ko booy wàcc par jour ñaata ngay wàcce waaw léeg-léeg moom ku nekk ak nu ngay liggéeyee la fii parce que des fois di nga gis koo xamante ne gaaw na di nga gis koo xamante ne yéex na léeg-léeg am na ñoo xam ne mun nañu am ñaari saag ñii léeg-léeg benn saag ñii léeg-léeg ñetti saag ñii léeg-léeg ñeenti saag ça dépend ku nekk ak nu ngay dawee rek la ak nu la ko yàlla di wërsëgal non
non non actuellement gis nga ku nek mu ngi ni ak place man sama place mo nek ni alors te façon bi ngeen di dep bi ngeen nekké ci place yi nan lay démé te yow di nga jël mur li bo ñëwé di nga ko fekkat fi waaw da nga fi fekkat mom mel autant mom da na na metti ndat lélé da nga dal dem bo ñëw fekk ñu jël sa ciép mo am mu doli nga xamne dalay metti wala ngay dundé yakana suma yeggé damay jaay client bi ciép bo ñëw fekk ñu jëlal la sa ciép da ngay bo def le ndank da ngay décourager mais nga na dér toujours rek gëm sama bop rek wallahi ndaysan deng ngeen ko gëm sama bop man yi dama koy gis damay dal di contane lol lol ban organisation ngeen tek ba légui kenn sax ci fay ay birlo tek fa koy fekkat waaw organisation buñu def moy daana nekko dañuy sante toujours rek suñu coordinateur ba affaire yu metti dañu daw ba ci mom joytu ko ñom ñu wo suñu ñi ñi nekkal fi expliquer leen ne leen liggey bi dafa metti arrêté leen di jël aliment wu jambour yi parce que nit ki xamoo lu mu toggé ci kërëm nit ki bu toggé ci kërëm ba daw su dugg fi rek xamal na dara ka taxaw dugg fi ndax ku dugg fi ku sañam ku ne do fi dugg mais bo fi duggé da am lu tax nga dugg fi alors légui yaangi ñew bo fi duggé amna lu tax duggu fi wax nga fi légui ni di nga jaay di nga ci gis sa bop parce que yaangi ci fajj say soxla légui liggéey bi ñu xamni bërepp la bu metti nak han ñu wax ko bërepp bu metté metté liggéeyé la nan ngay def ak xalé yi goor yi xam nga goor ñe jigen digënté goor ak jigen xam nga ñu yomb ndax amna goor yuy def comme li ngay def mais nan lay démé xëccio bi ci automobile bu taxawé ah wa man mom toujours damay né rek ma ngi sant yalla rek man mom fi mom da na nek bo doon déposer candidat man lañu jël fi ndax mom ma sha Allah mom wax deug yalla xali goor yep man xeb kenn xebuma ci ñom ñep samay way lañu amul luma leen dul traiter dama leen di xass dama leen di wax lu neex mais kenn ku leen di xass dañ leen may ñu la comme lu ñu may mari ndax mari suñu nit la fi ku ci xawle ku ne damay bayyi sama jëkkeer dem ba ci dekk dekk dem fekk ci la ñu bis ci bayyi sama jëkkeer tam mu doon ki nga xamantene daf may permission dama demal say nit lañu fofu ñu ne jek ak kërëm ne jigen ci war ba kon xam nga ni walum jek fofu mu dugg legi fofu lay ñew ak mom muy walu njabot gi tay ji bo liggey fi ba ngor nga dem ñibi wat ci kër ga nan ngay doxale ak njabot ak dekkando yi manam nit yi parce que xam nañ ni tamit boy liggey ci mbali même ñi ñew di ramasser rek dañ leen di daldi sofantal ñakal leen fayda nan ngay dundé ak li nga xamanteni moy ki yoyu waaw man luma koy dundé rek mo tax toujours rek man damé na man des fois des mit des fois toujours damé na rek lu mu metti rek na gëm sama bop man toujours damay ne gëm sa bop rek man duma mësa xadi man duma mësa xadi xam nga lutax duma mësa xadi parce que xeyuma talal loxo kenn rek la doon talal loxo moy ku lay gëreum bok rek ka jaram gëreum man oma dara lu may wax ci kaw aduna bu dum sante suñu borom rek man sante samay wajur sante toujours damay wax rek tam sir soxla ak faza alors légui ñu ñëw ci benen côté moy bo démone tay ji ba nga xamanteni da nga am cri de cœur boy def lan lay doon ah man mom suma sañam mom fi mom duma fi génn mom wax deug yalla mom man ndax man mom fi la bëgg wa mu gëna parti yow ah man mom numa sañam buma sañam mom luñ man mom toujours damay ne kuy wut do ne li lay bëgg da ngay ne toujours rek lay sant yalla rek ba am ci li ma bëgg rek mom man ñun mom luñ man luma am rek baax la ndaysan mom gaynde la dé parce que mom ndaysan nu mu ñëwé rek gëm na laaw xamné laaw moy dogal té bëgg na li nga xamanteni mom lay def wa ya boy xamna dañ lay nuyu dañ lay bayyi nak nga nuyu mbokk yi nga xamné ñu ngi lay sétanté xamé la waaw man mom ma ngi gërëm ñëpp nak di sante ñep di sante ñom soxna gay ak ñom sagar mam yassine mam kumba di nuyu mariama tamsir di nuyu tamsir ak wa kërëm di nuyu samay wa kër di gërëm sama borom kër ndax bu ko neexam tay mu ne ah ki mom xarama bay ko bëgg sa liggéey toujours man damay ne man musuma laqat te ñaanuma laqat ndax xam nga lu tax duma xey di talal tamsir munuma wax dal sama xol la ma sha Allah émotion bi mu ngi bëgg bari ma ndaysan hmm
Machallah man neena la xam nga man buma xeye rek gis jigen yu melni damay daldi contane lol damay daldi bekk parce que nak vraiment li tamit yombul comme niñ koy waxe mais ñuy wax ni nañ leen gëna jappalé parce que mom mu ngi nan bu sañon du juggé fi mais xam nga ni bu amé lu gën li té mën ci gis popam xam na ni gina ci juggé décentraliser ko wacc ko dem vers les populations ngi gëna sa contact ñom gën leena jégué gis gën ko légui suñu yaay ci nga xamné waxna métier bu am solo bimu nekk diko def ci biir bëgg sax ñu and ci cœur nagusina ci biir jigen ci war ba mais dañuy wëy aussi di and ak mom démarche yeneen ni jigen ndax fi jigen ñi ngi ci and yu bari ñi ngi ci secteur yu bari lépp pour sen bien-être ak sen bien-être jappato nagu xamna né dama lay bayyi daldi dajé ki yow waaw ma doxantu wat rek parce que néna la sank bi may commencé néna la jigen ñi ngi fi ñi ñu ngi ci li ñi ñu ngi ci leneen kon tay ji ñu ngi wacc legi duggat xol benen jigen parce que bi ñu ngi won ci biir ñamu mbam yek ñomine sen engrais yek ñomine sen mais ñu ngi waxu wat xol benen jigenu jambar neena la kep kuy jigenu jambar fi nga tok takal tanki tak tubey bi séré ba mu deugar nabu jina ngi dox mu ngi ñew ci yaw merci beaucoup moy tak seur dafa am luma bëgg tu may ñu bay lo mu mom man lima neex ci mom moy cyant gi cyant rek ndaysan Merci beaucoup maman, ma ngi lay nuyu di nuyu nak mbokk téléspectateurs yi ñi sétane fi sur la RTS1 comme niko maman waxé nonu la tay gis ngeen ko émission jéga kërëm mo déplacé wu ñëw ba fi nga xamni mom moy décharge de mbëbës mbëbës nak dafa naani comme niko maman waxé ñuy bëri ñu ngi koy dégg mais mësuñu fi ñëw ñi ci melni man xamna ak mom ak ñeneen mësuñu fi ñëw tay nak dañu ñëw fekk fi bénn jeune bo xamni dama koy bayyi xamna mom mu wax ñu nu mu tuddu présenté wu wax lan moy présence am fi nga xamni mom moy décharge bu mbëbës Ah, ay sante man buuba la dëgg buuba naka kinte buuba kinte waaw buuba kinte yow fo dëkk man gambi la dëkk mais sama waju ñu fi gambi nga dëkk waaw nga ñew fi waaw yow lan moy sa présence lan moy sa nekk fi ci mbëbës fi nekk bi metti na fi nekk bi dafa met trop yow lan nga liggéey lo fi liggéey fi damay liggéey yobu sama galay comme lan ngay liggéey fi comme ça luñu for rek luñu nekk ci wërseuk la ñu jël ko dem ci ñoon da ngeen di récupérer na ngi récupérer voilà lolen fort ci mbal ki yow waaw yobou ko waaw buba kinte yow da nga juddou fekk sey wayjur nek fi ci mbeubes di leuf liggey bi wala yow da nga nek sen koñ gis ay sey morom di ñew ci mbalit mi nga top leer dama gis sama morom ñew top leer barki yalla dama gis sama morom sama wa gala ken nek sama suñu wa keur ken neko fi mais luma am buma may ñaar dara dama koy xal ci digu bokkañu luñu ci dem mo def ko sama bop luma am dama koy bokkal ñom li ligay mom dafa metti bala nga am rek da ngay son bo dayol samedi do am xaliss parce que yalla ligay mom da metti leg yow li ngay ligay ni sa nga yor sen famille wala sa papa tam mi ngi ligay sa papa mo ngi ligay waw mais suma amé dama koy bokk ak ñom ndax mo ngi ligay man mënu ñew fi bu amé dama koy bokk ak ñom buba kinte ndax yow duggu nga école jang nga wala yow am nga métier benen budul li auto buñ mako joxe ma dawal yow am nga permis wala mën nga dawal rek ta amago permis mais amum bo mëne dawal ta mo per worul la jappé da ngay xaar am nga permis kon yow ndax yaangi xalat ci liggéey bi ngay liggéey am ci lo ci denc pour ëlëk nga mëna am permis joggé ci liggéey bi wala yow liggéey bi ngay liggéey da nga ci gis sa bop liggéey ma ci gis sama bop ndax dafa metti
ndax lo am bokka seen kër lo am bokka ak ñoom liggéey bi ma ci gis sama bokk gisuma sama bokk ndax da miit barki yalla da miit yeen ban heure ngeen di ñëw fi ak ban heure ngeen di joggé fi ci mbëba fi 6 heures lañ fi ñëw timis ñu wacc légi fi ngeen di agné fi ngeen di ndékké fi ngeen di défé yépp fi lañ agné fi lañ ndékké jaagado agné ngi ni bërna fi fi lañ agné fi lañ ndékké fi lañ défé lepp buñ xassé ba yow ba sol suñu yéré rek fi lañ djubal ci waaw légi yow Bouba Kanté yow est ce kinté waaw nga dëgg kinté waaw bokku nday kunta kinté niko mama waxé légi Bouba Kanté légi yow est ce xalaat nga ni xalé bu toll ni yow waron na place am nek fi ci décharge bi wala warul nek ci daara wala fenen fu ñuy outé xam xam wala ci école wala fenen sama yaay ñu am ay doomu jigen nak la bari bari ay doomu goor ma xamuna mëna jappalé suma démé sot len du bax ci ñoom kon yow mëso duggu école mëso jang métier duguna école mé dama téla baye nga xam na choono mom bu nu ma len ko tek ndax ma lek ma lam ci doomu goor kon yow choono aduna motax nga baye ñew nek fi mbeubas waaw choono aduna motax ma def non légi nak gis na né mbeubes mom bari na sahar ci bari na mama xet bu neex na xaribi mi ngi fi leneen ak leneen mi ngi fi ay balati ñuy taal ak leneen ak leneen manam lepp daal lo xamné ordure la mi ngi fi légui yeen bo leen liggéey ba wacc naka ngeen di def parce que gis na ño xamantene bu ñu liggéey ba wacc dañuy dem nani boisson wala ñu def li lo xamantene yaakar ngeen mom moy atténuer li nga xamné mom moy sen poussière wala sen choono wala risque yi nga xamné mom ngeen di daw fi fi bo liggéey do nané boisson da ngay xaar do nan boisson da ngay jënd sa mew def tangal ndox bu tang bam tang nga nan ko pisser bu waji mais boisson do ko nan day gëna jax sok mom mew ngay jënd techniquement mom xamna précaution yi mu wara jël mais est ce bokku na ci yi nga xam ngay tak ay gants lata ngay ñew di nekk ci mbalit bi ak nga sol masque parce que yoy ni yépp à long terme ngay nekk ci biir mbalit bi di utiliser say loxo mën na ko yaq nga noyi aussi xet bi ak aussi tamit manque d'hygiène bi fi xawa nekk est ce jël nga say précaution pour nga mëna fagal ko ci yoy yépp di tak gants di sol masque lolou mëna nekk tak gaal tak masse mëna nekk mën na nekk kay mais est ce yapp koy def ma ngay def kay mais gaay mo ñëw ñëpp fekk ñu ma tak gants say sama gaar ma ka tek ñew wax ak yeen sama gaar ma ka tek ñew wax ak yeen waye mama dama koy yeb tuti rek mom ak yeneen xalé yeb wala sax ñepp ñi nga xamne ñu ngi fi ci mbeubes dama len di wax ne rek damay wax sous le contrôle nak des médecins lool lay être un aliment fixateur yeen ñi di nek fi bu len di faralati bu ngone ngeen naan mew parce que mew au lieu que mu wacce da fay gëna fixer li nga xamantene mom moy poussière yak yoy ci sa biir légui mo waxat la benen sank ya nga doon expliquer na ma da ngeen di jënd soow ci nag yi ñi nekk fi lañ leen di ratta ñu jaay leen soow dama leen di joxat benen conseil gis nga fi ni mu mel gis sa conséquence sol yi nga xamni dafa affecté wu mbalit yi ñi lak fi fer yi nga xamantene moy déverser ay mercure ay leneen ak leneen bronze ak yoyu da fay infiltrer dem ci biir sol bi ba nga xamantene nag bi nga xamantene mo nek fi bu lekke lo xamantene ñam bo xamantene yoyu déverser wu na ci wala ñu def fi ndox bo xamantene yoyu duggu na ci nag bi ko lek dama ni boko lekke mën na la jural ay problème de santé kon dama bëgg yeen ñi nga xamne yeen fi nek ngeen bayyi ci xel bu baax baax parce que conséquences fi dafa bari sen problème de santé dafa poser wu leneen ak leneen dafa poser wu maman mi ngi koy wax lek hygiène bi loxo yi mën nga gañu ci loxo parce que fi dafa bari ay wagn objet bu nek mi ngi fi kon tay bo naron tej ak lo naron wax say xalé yi nga xamantene comme yow peut-être dañ nek fi ci décharge bi wala ñu xalaat ñew fi parce que ñu ngi leen di gis peut-être ngeen di fajj soxla wala ngeen di jappalé seen ay wayjur ak lool lan ngay wax xalé yoy luma leen wax ñi jobbi nañ may tu rek ci jobbi dafa metti bala nga am bagage nga bu xone ba sonu boko be xol auto jaar sa kaw buñ ñew sa diñ collection dañ ñew rombu boko be xolé rek auto jaar sa kaw parce que tamit comme niñu ko waxe mbir mi dafa am organisation wa UCG ñi ngi fi pour réglementer mbir mi ci bir lool sax moy nak yi ngay wax nonu ñom ñi ngi xol naka lañuy organiser wo ba nak yoy dootu ñu mëna dukkati fi nga xamanteni len ni mom moy ci bir mbeubes nek ak nit ñi nak budul daga sax nek bobu ñu nek ak ñom rek incident mëna ci am ndax nak ak nit waru ñu bokku fi ñi nek ñu lay encourager nak bu baaxa baax ndax comme pour le dire jambar da ko defu ci doole ay xalé ngi fi di dem di dugg ci gaal bi ay xalé ngi fi di ak pressé di def nak su dul yow ci sa jom ci sa ngor nga japp ne liggey bi mom nga wara ñu def parce que gisoo leneen xeyna bo gisee leneen mën nga ci dem mais en attendant ci li nga japp ni
yow trésor la pour ñun, yow référence nga pour ñun, donc dañ lay encourager ndax ay borom itam ngeen mënoon ngeen a def leneen te bu ngeen ko defal da ngeen jaaxal réew mi, donc yéen da ngeen bokk ci ñiy développer réew mi, loolu ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Donc lan mooy sa mot de la fin rek à l' endroit des téléspectateurs yi lay seetaan, prix de cœur boo xam ne ñi lay seetaan bëgg nga ñu taxaw ci loolu noonu, jàppale leen yéen ndaw ñi nga xam ne yéen ngi fii ci biir mbir. Fii lu fi waa mun a jàppal nit da nga jàppale bu baax, fii loo fi dugal yàqoo ko, fii loo fi dugal yàqoo ndax fii dafa métti, loo fi dugal yàqoo ko, fii loo fi dugal yàqoo ko, yàlla moo lay fay sa xol, fii loo fi dugal yàqoo ko, boo leen dugaloon si leneen yàqoo sa xaalis ndax sa yoonu siyaasa mu sexe na rek. Ay nit yu daan doole ñoo fi nekk yu comme yàlla ay jullit, donc buñ leen fi tabaxalee ay toilette, tabaxal leen fi ay restaurant yoo xam ne dina am hygiène, am li nga xam ne mu ngi protection ba ca war ak ñuy ñëw tamit du say si seen wàllu wér gu yaram, loolu yëpp daal yow yaa ngi lancé appel pour que ñoom ñu ñëw jàppale leen ci bu baax a baax ndax ay ndaw ngeen mais ci réew mi ngeen. Mama damay wax ne rek émission bi ñu def si fii tey si Mbobos ak jeune bu mel ni kii ak yeneen i jeune parce que xam nañ ne tey jom rek moo leen fi indi, bëgg a faj gàcce moo leen fi indi, bëgg a soutenir seen ay famille moo leen fi indi. Dama naan émission bi ñuy def nii dafa nekk benn appel bu ñuy lancé, mu ñëw fekk si ay appel yoo xam ne yàgg nañ ko di lancé à l' endroit population yeeg à l' endroit état bi ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi naam ñu ngi siy def ay jéego yu am solo mais ñu ngi lancé waat appel pour ñu venir en aide à ces jeunes, venir en aide à ces populations yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii si Mbobos parce que nag gis nañ état bi nu mu demee, gis nañ béréb bi nu mu demee te ñoom yaakaar naa ne suñu amoon leneen lu gën lii dinañ dem ci loolu mama. Dinañ dem ci loolu exactement, kontaan noonu nañu bu baax nag ñu ma ndax xam nga ne petite enfance moom yaay borom te macha allah xale yi ñoom ñooy doon ay magu ëllëg moo tax lépp lu jëm ci seen wàllu bien être seen wér gu yaram ak seen ëllëg dañu leen ci taxaw bu baax a baax ci biir jéego këram ndax xam ngeen ko ni rek lay demee saa su nekk ndax jéggi ci biir kër ñoo njabootee ñii ñëpp ñu ngi ci biir kër yi la ñu jógee ñoom kii nga xam ne moom moo di Mbobos ak yeneen endroit yoo xamante ne du ñu dimite mu ci fii de xaar leen jéego kër fépp lay dem fépp foo xamante ne sénégalais ma nga fa di dóor waar di dóor dóor am jom am ren la am fay ñun dinañu ñëw fekk la koo tànn ko suñu micro waxtaan ak yow ndax RTS mooy la chaîne du cœur te nag seen moo mel la ñu bukki di leen ko wax lépp ngeen ko rek fii lay xewee ci kanam léegi-léegi nag ñu yaa ngi ci jaamu sant alhamdulilah di kontaan comme la nekkee goo est ce que doo yëkkati micro bi waaw mama sant xaw a kii tuuti nag mais sant rek waaw sant yombul mais sant yàlla bu ñëpp comme ni ñu koy waxee yaay borom ay ñu ñëpp ñu ñëw fii ci biir Mbobos tey lan nga nag a def les téléspectateurs lay seetaan. Waaw mama di nuyu téléspectateurs yi di nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne dañu kontaan pour ñëw fii di wax ne tey dañuy ñëw pour wax si aménagement nekk lu am solo mama kon mënuñ ñëw bu fii di dem te waxuñu aménagement mama waaw fekk fi lu am solo nag waaw fekk ñu am surprise bu neex xam nga surprise des fois day neex waaw fekk fi surprise boo xam ne daf ñuy delloo mbégte di gën a yokk suñu expérience di gën a xam ne ku dul tukki daal doo xam fi dëkk neexee. waaw baax na mama mooy li ma la doon wax xam nga chaque jour dañ naan olof Ndiaye nee na mais tey dañ naan tubaab nu mu sant tubaab Dieye tubaab Dieye nee na mama tey dañuy wax chimie dañ lay jàngal ne la rien ne se perd rien ne se crée tout se transforme waaw tey ñu ñëw fekk fi loolu jàng nañ ko nag quatrième mais recyclage beeg lépp même aménagement sax si transformation la bokk parce que wax aménagement wax transformation par ordre mais da nga koy jaarale si yoor ordre bu précis waaw tey ñu fekk fi aménagement bi am fi lu am solo mama boo xoolee si du ginnaaw xool vue bi xam ne aménagement bi am na solo lool xam nga fii bu ñu nekk toll nag ci 114 hectares nit ñi dañu naan loolu nu mu mën a nekkee ci Dakar dëgg la mais fii ci kër Massa fi nga xam ne moom ñu ngi toll nag ci 100 essence bi sax ñu ngi naan dem na jàll ba ci 115 hectares. Yaa ngi doon xamante ne bu ngeen gisee bii ñu am ci ginnaaw ngeen war a xam ne diwaan bii lépp
mama waxuma lool sax mais dafa am ki microclimat bu fi nek dafa fiix man loolu remarque bima duggé fi loolo ma ñëk touché waaw mu nek lu fiix man kuma fi tabaxolon ben hôtel 5 étoiles mama suma wacce té da fay ñëw tudd fi waaw gëna valoriser ko rek pour wax né né lu am solo mën nañ ko fi buñu xol mbalit mi rek gis mbalit bi da ngay xol lan mo nek ci ginaaw mbalit bi ak yeen opportunité lañ fi am dans l'avenir parce que da ngay visa tamit au delà do xol li nga xamné tay mo présent rek waaw ba tax na ñu wo suñu invité bi tay mu waxal ñu ci aménagement bi ban solo budul rafetay bi tamit aménagement bi dafa am ben impact parce que budul won aménagement bi tay duñ fi taxaw tay di wax ak nit ñi kon aménagement bi mo ñu permettre ñu mëna tok fi ba di leen expliquer kon dañuy wo suñu invité bon man dañ wax né li danaka technique bi ñu ko commencé en 2020 parce que c'est vrai que aménagement bi pendant dañ dan utiliser gravois pour auto mëna dugg mais depuis 2020 dañu jël ben initiative ken dudul tour mbalit diko pouss muy sorti ci def ñu ko leg exploitation bi nan lañ ko mëna défé dañ ko ré continuer wanté def ko en hauteur parce que actuellement ñun mbeubes fi rek mo fi am pour Dakar mënu ñu fi juggé té mënu ñu connu di sorti def gi kon ñu né ci kaw rek la mëna jël pour ko nga xamné 115 hectares yi nga xamné déjà mbeubes def nako du yok lolu mo waral li comme ni ko gissé matériaux bi leg bép salle bu fi ñëw way bép gravier quelque soit la saison dañ koy bér suñ ko béré dal di jël ay bulldozer di ci aménager ay rampes di ci aménager ay plateforme comme ni ko gissé nga xamné exploitation ni ko mën di continuer en hauteur mais tamit dañu mëna permettre que auto bi ak quelque soit son poids dina mëna accéder di plateforme bi soti genn en plus tamit quelque soit la saison même bu taw muy noor ak nawet auto bi day mëna dugg ba accéder ci plateforme bi soti mu gennat en plus tamit lolu mo ñu permettre tamit nga xamné départ de feu yi dañ am un peu partout da nan bëri lolu mo taxone vraiment que ki population bi gennon ak dole ak yoy mais depuis que ñukoy aménager gi départ de feu même bu amé ci sud bi lay nek mais dudul nek ci feu yo xam ci lay nek feu yu am dole yo xam ci day tal de sat bi yeb lolu amatu te lolu lu ko indi moy matériaux bi ñu utiliser moy sable ak xéer yi diko aménager diko def ay plateforme ak diko recou def utiliser comme couche de recouvrement manam balimi buñ ci avancer rek xam nga auto muñ ci daw dañ ci def sable motax auto yi di ci daw motax tamit tak tak yi dutu baretu xet gi tamit day wagne lolu vraiment nek na ci ben innovation majeure bo xamné ci li tax ñu mën ko moy dañu utiliser les déchets de manière artistique pour aménager des plateformes maman machallah ya ko dégg ku wax de aménagement kon wax tamit design muy même fi niñ fi tek pour ba mu deuguer ni xamna dans l'avenir ñom dinañ wo ay fleuriste waaw lool day dindol xol maman cadre bi dafa wara changer parce que waaw dañ nek au 21e siècle lañ nek message bi pourquoi pas di wo ay nit ñu ñëw di visiter dans l'avenir waaw tek fi ay fleur kon pourquoi pas def fi jardin bu gëna nice jël ki bi valoriser ko mais même bo gisé sax entre des sages bi amna fi ben jardin yaakar na fofu liñ tejj fofu aménager na fi ben jardin de 200 mètres carrés amna ay fleur ci biir amna fa ay abri amna fa connexion yépp et amna fa ben buvette bu ndaw bo am ci on peut même prendre du café là-bas porte lampe yi ngeen gis yi tamit bi ngeen dugg projet bi tamit moko fi def te amna ay toilettes publiques yo xamne ci dañ ko wara samp fi ci décharge bi mom ngeen romb ci entrée bi sous peu de temps d'ici semaine prochaine wala ki suñu paré dañ ko indi ka xamne lay kep ko am ci da nga soxla sa bop mo xam tour ndox la wala lenen digi am ben toilette publique bo am ci fofu ngay dem nga defaru lolou nek na ci li nga xamne ci gëna jëmbal décharge bi gëna défar tamit décharge bi ci la bok te lolou yakarna yagatu ma di wax ne xar kanam mbeubes ñi ngi ñaan kon mu am benen xar kanam wa mi ngi ci yoon bi de xamna ne ci loolu lu ñu jëm ndax Sénégal bi à chaque fois, je vous remercie.
wàcc. Waaw léegi léegi. Léegi léegi incha allah. Comme d'habitude, c'est un plaisir. Man duma ni rew la sax mais univers la. Parce que xam nga mbeubes nit ñi liñ ci xalaat moy fa lañuy touré mbay. Bo ne mbeubes rek loolu lañuy japp. Mais man agréablement, j'ai découvert que c'est un autre monde, c'est un autre univers. Il y a plein de choses à découvrir, il y a des travailleurs, il y a aussi des entrepreneurs qui font travailler des femmes. Motax tay nak ñu choisir ci kenn mu tuddu Abdul Aziz Seck. Ñu koy wowe Père Aziz. Mom nak dafa yor ay femmes ay trentaine ou plus yo xamné ñom lay ligéylo fi ci biir mbabass mom lañuy andal waxtaan ak mom après ñu dem ci biir gisante ak femmes yoyu exactement ñu wax ñu luñuy def ñu won leen luñuy def inshallah assalamu alaykum père aziz wa alaykum assalam wa rahmatullah dalal ak jam ci jek ak kërëm yalla ko yalla nangu bo leen yoll bi amen amen jafa waaw yow lan mo fi sa ligéy fi ci biir mbabass waaw sama ligéy fi ci biir mbabass moy jënd plastique bi feray ak perdiamal am yoy lay wala di jënd quoi légui boko jëndé ba paré nan lay démé wa su boko jëndé ba paré ñi ñokoy jënd bi bu ñé tékku ci loxo ki après mom bu buñ ko défaré ba paré mu wax ma bu paré légui ma so wut client man quoi dañ koy jënd yépp ci ki bi xalé yi nekk ci décharge ñom ñokoy récupéré ñeu waxale ko yow jënd ko sap nga jënd ko ci ñom après ñu défar ko nan lañ koy défaré wa défar bi boy bu fekké di ñew na ñi buñ ko jëlé ci kaw andiko buñ ko ëndé léegi jox ko ki mu jox ko jigen ñi après jigen ñi ñep ñokoy rance quoi suñ ko rancé léegi après man ma xol dalé wa ñi koy jënd ci ñom ko do sobe yalla wa dañuy and Père Aziz dal di dem découvrir ci ligéy ci biir ñu koy andal ci ligéy bi waaw kay lool la ak goor ñi de ah goor ak jigéen mag ak ndaw ñeppañ ci biir machallah ay ci waaw plastique yek waw donc ligue ko am solo bo xamna tane ni ñu wala fatima mom la bëggon wax rek manam amna ño xamne dañuy xey di ñew ligue ci ba ngone wacc ñi bi seeni kër da day ay jigen yo xamne ñuy daan seen doole xam nga mënon bo jappé sa xel bu jappé mbalit rek da ngay japp ne amo fa benn soxla mais au contraire ñogi fi di daan seen doole di ñew di raxasu ba jamtu so di manam kuy xey rek da ngay xey ñew def sa liggéey nga wacc ñu fay la nga dem nañ leen découvrir dem ci waxtaan ak ñi waaw sayi bo ki de ki bidon yi la par 20 litres yi dañ bob yu wex lañuy bolé quoi yu jaune yi ñu bolé ko yu vert yi ñu bolé ko non non ñun ñokoy dag raxas ba fele ñom dañuy jaay rek a danché après ñun ñoo ndiko fi quoi lan mo waral dag gi wa dag bi c'est à dire bon pour bu démé usine ba ñom ci ni lay gëna nexa bu rayé quoi kon dal wa su ma légui bu baax wa usine ba ñi dafa plastique ñu lay rek ñu lay delu suwat fi ci mbeubes diko jënd wa ma lool amna solo lool fatima way wax entrepreneuriat wax kom kom wa lu way di entrepreneur rek nga ci am kom kom bu lay permettre da dal di ñu mucc ay
jàppoon tumbu ne du teew ñuy na daal da sam papa nee na nañu ko laajte waaw mu mel ne Fatima boo demee ci moom rek daa da koy tàndu micro bi asalaamaaleykum soxna si mère waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax duñ ci yor suñ ko yor suñu njaboot waaw ñu nekk ak ku baax nag ah fii amuñu heure nag déedéet heure bu mu paree rek waaw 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 déedéet amul benn gàllankoor benn yàq-yàq ah ngeen jàppale sunu ku ñu jiite rek bu ngeen ko jàppalee daal moom sunu lépp dana baax moom bu soobee yàlla waaw ndax am na yërmande si ñun wax dëgg yàlla waaw am na yërmande si ñun bu baax a baax waaw sant nañ ko bu baax a baax sant nañ ko ay 9h yooyu wala 10h rek ay gën ngaa guddi daal ay 5h lay doon ak ñàkk yëpp wax dëgg yàlla dañu koy toggal dañuy toggal añ am na fuñ koy toggee waaw am na fuñ koy toggee ñun ñëpp waaw ñun ñëpp benn la ñaata at ñu fi def ñaata at ñu fi am fii xam naa fee yàgg de waaw bu ma fi am juróomi at de xam naa lu koy manqué bëri wu foo dem fekk leen fa jigéen ñi daal ay jàmbaar lañu ay leader lañu ay batant lañu bu ñu jug di leen ko wax parce que macha allah dañuy def seen loxo ci fat bi ba mu gënd a wax leen waaye Abdou Aziz comme ni ñu ko waxee wax na ne jigéen ñaa ngi si jox nañ leen micro bi ñu wax mais góor ñu aussi ñu ngi yoogi fi macha allah góor ñaa ngi nii papa yàlla nga présenté waaw man maa ngi tudd Félix waaw naan gën maa xamee Ndiago d'accord en général man waaw voilà waaw kon jeex na man en général ñii laa géré quoi jigéen ñi waaw mooy sama rôle maanaam ñu góor ñi supposons buñ demee ci kaw dañuy dagg matière bi comme nii ñoo andil ma moom man maa koy jox jigéen voilà waaw non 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 da ngay xool rek bon à peu près rek comme supposons sànq bi nii ma ne leen yéen ñaar bokk leen ko wala des fois ma ñëw ne la jëlal bii nekkee jëlal bii ba bon li ñu ma daggal lépp daal ci jour bi ba mu jeex parce que ma leen comprendre fii góor ñi ñooy dagg jigéen ñi ñooy raxas voilà ah noonu ngeen ko organiser voilà waaw góor ñi ñooy dagg jigéen ñi ñooy raxas baax la noonu la demee d'accord nekkin bi fii nii ci biir mbëbës ay seen jaboot yi ñëw fii nekk fi toute la journée nan lay defee waaw xam nga rek bon macha allah entre ñun ñii daal macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax parce que neexut ba neexut xam nga jigéen mais ñii moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ daal waaw nekkinu jigéen moom ku ne xam na ko mais daal ñuy ay guerrière lañ daal waaw man dama naan daal jigéen bu jógee fële ci àll ba dugg si fii jàmbaar nga daal man neex nga ma parce que ça me sûr et certain boo wàccee bu dee oto ñu ngi wax ci yow lu ne mais daal ñii ñi moom wax dëgg yàlla daan seen doole moo leen fi am sincèrement moo tax dama naan ñoom daal ay jàmbaar la